L'entreprise Al-Mourtar Food Trading est spécialisée dans la fabrication, l'importation, l'exportation, l'approvisionnement et la mise en vente des produits alimentaires. Basée en Émirats Arabes Unis, Dubaï. Partout dans le monde, cette entreprise n'est plus à présenter du fait de la qualité de ses services qui fait d'elle un géant du marché mondial à travers par ailleurs la marque La Fraîche mangue, fraise banane, orange, goyave, cocktail, ananas, coco ananas. Al-Mourtar Food Trading, c'est la qualité au service de la clientèle. Avec La Fraîche, c'est toujours le meilleur choix. Kapayma, ay, kapayma. Moom sa bopp, kapayma. Envoie 0 francs, dépose 0 francs, transfert 0%, gaawal kapayma. Ay, ubbi sama compte kapay. Nana nii lay mel, samay facture yëpp lay fay. Nana nii lay mel, jarul sax ngay bouger fi nga toog. Nana nii lay mel, transfert ngay jot sum si defee code. Nana nii lay mel. Sénégal def, lu Sénégal moom. Lu Sénégal def, lu Sénégal moom. Ñooy représenté lu Sénégal doon. Moom sa bopp, moom sa alal. Yombal sa dund ba Sénégal yomb. Mën retirer 24 heures sur 24. Wax ma quelle est la somme. Ok, jarul ngay sonal sa bopp man ne lijjanti naa sama plan d'action. Ndax téléchargé na application bi kapay di gérer samay transaction. Na ma cash bi dal, na ma cash bi dal, na ma cash bi dal. Na dépôt bi dal, na transfert bi dal, na kapay bi dal. Kapay ma, ay, kapay ma. Moom sa bopp, kapay ma. Envoie 0 francs, dépose 0 francs, transfert 0%, gaawal kapay ma. Ay, ubbi sama compte kapay. Nana nii lay mel, samay facture yëpp lay fay. Nana nii lay mel, jarul sax ngay bouger fi nga toog. Nana nii lay mel, transfert ngay jot sum si defee code. Nana nii lay mel. Pour la première fois au Sénégal, le dépôt est à 0 francs, le transfert à 0% et le retrait à 0 francs dans tout le réseau EDK. Station EDK, Jollof Chicken, supermarché low price. Kon kapay ma. Oui ma maa ngi dem Cambérène te ñëw maa ngi madame Guèye ci Ibu imprimé Ibu affaire nouveau intellectuel tey la premier cours bi daf may jàngal nouveau intellectuel 3 niveaux. yow sa niveau baax na ba pare. niveau ban moo baax. xoolal jàng dafay wees. tey nag la sama cours yi di commencé madame Guèye mooy tugg rek doy na waar mais sax nag damaa ree ba dee waaye li nar naa garaaw de yii waaye yow sama nga ne noo ko nar a sàjjee ni takk luy baax du am bu seer non li nar naa garaaw wuu kenn bu pat laa wala ñaata fan nga nar a def nii xam nga ma VSD bu tàng jër naata man ñaq mooy dox sama weekend laa wax njëkk luy baax laa koy def du am du xubu sedd danga ci am problème déedéet waaye yow mii naata man damay bëgg a réer wala yow sa jëkkër mu ngi Dubaay yow koy fi kenn ak fan fekk maa ngi fàtte sa wax jàng may yóbbu xoolal wutal ma test waaye de grossesse xaar du ma ko wax ak yow léegi maa la ko yónnee léegi nga wax ma jeex na maa ngi lay xaar waaw mu jëfoo léegi maa ngi lay à tout à l'heure na ay naat ma gis naata expliqué na naata man dama perdu je suis choqué man comprendre ma li ngay wax lan la ak fekkam parce que soo demee bu koy expliqué fi kenn koy àndal fi kenn mais leeralal ma loolu mënul nekk c'est impossible. kan ngay àndal dan laay àndal. dan. waaw. sama dan. waaw sa dan waaw. sama jëkkër dan. waaw pour la. mais dañu am partenaire yu ñu war a waxal. loolu booy na samay nopp nag tout le temps dañuy dem pour liggéey dañuy dem pour partenaire loolu booy na sama nopp nag naata écrit 6 mois def ma comme écrit 100 écrit 6 mois lan mooy problème bi fan ngay ànd ak sama jëkkër naata doo sama njëkke du ànd ak jëkkëru nit ay weekend di fa liggéey leen ci kër gi. xeeb ngeen bureau xeeb kër gi xeeb ngeen si xeeb sant yu baax yëpp léegi yéen a ngi xeeb ras caam ngeen di ras fan nga jëm ak sama jëkkër. mais Fama loolu boo ci bëggee am loolu leer da ngay woo sa jëkkër. wala tax may woo sama jëkkër. mais da ngaa war a woo sa jëkkër. yow mii laa koy laaj yow mi taxaw ni sama jëkkër man doo xam dara. bu ma neex na baat jantu sono gis nga kii naan ngelaw du fa bàyyi ruy mbaa caakari sama jëkkër yow doo ko gis kon wéeroo nag sama jëkkër nam dul ñàkk demee moo wóor bu dee man dama manqué ñett kunkaan potu ndox dana leer
da ngay def test de grossesse nga ne ñu wutal la ko yow booy def test pour kan la. man sama test de grossesse. waaw sa yoon nekku ci. waaw naata kon nag xameetuma la nag mu sama yoon a ngi ci kay test de grossesse bi nga fi ñëwee yàggul sa jëkkër nga ba ko Dubaay yow fa nga ëmbee wala fii nga ëmbee. loolu sa yoon nekku ci. kon nag yow dinaa teggi 4 karu dugal la ci ciment bi ju. wàcc ma daan naa la wóorul ku daan kon niroo nag naata kon nan naa balante naata ma noo ko def atta may rek jooja yaay xalam bëri ku la mën. kon nanu nampalante ku nekk ko dendal jox ko sa wéer mënuñoo nampalante ndax jotante wuñu ay da nga dokk yow yow naat lan mooy problème bi lan mooy problème laaj naa la ko sekk bi sa jëkkër ma ko wane kon sa jëkkër yow laa koy wax man ma ko wane sa yow laa koy wax ma ko wane sa yow sa mais yow laa janoon yow laa non da nga koy laaj moom nga jur doo ma ko laaj moom nga koy laaj nga laaj sa digg ginnaaw laaj dégg yaay xool ko li mu wax nee na daal day def test de grossesse ku ko ëmbal kan la ëmbal grossesse bàyyi ko bu xaw ma ci dara laa ndax ku ko ëmbal su ma la deful dara wax nga taw dama feebar dama laa yërëm dama laa yërëm doo ko xam yow su ma ko xamee doy sam naa dama def test de grossesse ak jàmm yow ma dama def nga fay yow dañ ma limal bu ko yow da nga metti c'est pas vrai ma la noowee c'est pas vrai ma la ngàddee ma la ngàddee da ngay jot ndeysaan dama laa yërëm li lay dóor mi ngi ñëw li lay dóor mi ngi ñëw kër gi li lay dóor mi ngi ñëw na nga def. ça va. yaa ngi góor. excellent. waaw ana mère egg na si jàmm. mais yéen a ci jàmm dara. ñun nag woo nañ ko ba sonn jotuñu ko. waaw. xoolal dañ koy bàyyil vocal rek. déedéet kay yow ni nga mel ci mère. bu mu ko dégloo baax na. Baye jàmbur. Ismaïla. sànq ba tey dama bëggoon dem si kiosque bi pour def dépôt. ok comme yàlla indil la defal ma café fii. jeex na. café bi dafa neex de. non doo am benn frais. ñaata. defal 25000. non. yegg si na. isoli gaaw na di. bon. 25000. ak kaape rek. moom lay duggee man. waaw wow. xaar ma ñu indil la xaalis. non doo baax ci kanam tara. déedéet bàyyi ma indil. waaw. waaw mais neex na. Iso. madame Guèye. naka moom yaa ngi toog. nice. waxal ndànk dama am benn mission bu importante bu ma bëgg nga doxal ma te wóolu naa la si. yaa ngi dégg rumeur bi. rumeur. Mass dafa takk suuf. loolu damay dégg mère di ko wax mais maîtriser wu ma ko nag quoi. xam nga ndaw si aji. non non. ok léegi xam nga lan laa bëgg. nga lijjantil ma fu mu dëkk. lijjantil ma tam ba xam li may dégg am na wala amul. wóolu naa la si de. jeex na léegi dinaa coytu mère tegal ko lépp mère pour mën a jëlee information ci mère quoi. déedéet bu ko wax mère de ndax su ko xamee da koy wax tata. te bëgguma tata yëg ci dara. na sa xel dal. léegi yow mission bi soo ko réussir dama lay gâté chaque jour. maa war a def waaye li ngay def chaque jour. gâté yow sa dépôt sax moo gën a gaaw. waaw dafa gaaw sa dépôt moo gën a gaaw bu naan bi fee laa ko def tamit. oui. gâté rek du ay fodé ah. yore borom de. bàyyi ma dem ba ci kanam incha allah. waaw d'accord yam naa jël si réew mi. baax na waaw. ay coono madame de. kontaan naa de. yow bëgg na. ok ciao ciao. ok. madame Guèye. oui. man la. yow lan nga doon waxtaanee ak Ismaïla. KP dama amul woon application bi moom la ma doon defal. KP yomb na tata. KP rek ngeen doon waxtaanee. KP bi ma taxawee fii maa ngi dégg ngeen naan ay affaire KP ak dossier bi naa ko lijjanti kon yow affaire détective privé bi bàyyi woo ko xam nga lan laa bëgg na nga ko teg ci suuf nag dégg nga wax bi bu mu jëmati kaw.
comment mais nii nga ma teeroo nii daal nga def pour man tey yow. pare nga ñu dem ba. si dañuy dem mais dañuy xaar ba ñu ndogu ba pare. waa léegi laa bëgg ñu dem. mais du dañ ne woon bu ñu ndogoo ba pare ñu dem. waxatuma loolu. mais ñaar yi benn la ñu dem. léegi non léegi laay dem. kër gi laa bëggatul toog 1 minute dama bëgg nga jël sa bagage yi nga ñëw ñu dem. ah baax na nañ dem gi bàyyi ma rek la ko xaw ma lu la soppi laa xamul wuyu ma. dama ne la nga jël sa bagage yi ñu dem te bul ma yëngal nag fi mu ne nii dama chargé gis nga ku mënul bàyyi woo lu yàqu lañ la koy jiiñ. kon dem gi dañ koy dem nii. léegi. ah baax na ñu dem gi. waaw yow laay xaar. ñooy ànd ñooy mais dina mën a mën a kon wérul nag li nga xam ne mooy jàpp. salaamaaleykum. na ngeen ah mais yow. def macha allah te sax dafa oyof. dafa oyof waaye dafa relax. non dafa oyof. mère wuy ma kii fan yi bàyyiwul boppam de. pour bàyyi yow it mère bawoo sa bopp de. ci moom rek laa temps yi daal yéen a may sot sotu ah bon ah yow nag sa relax moo gën a ñun yow la ñuy topp yow toppal kii ñu topp la ñun topp ñu kenn. sama dëkkandoo bi ma doon jàmm sante léegi ci buntu bi. mu naan ma fan yi dangaa belli. ma ne ko damaa ne ca la ma neex. nekk li ma neex. ma ne ko damaa ne ca la ma neex. ak Fama damaa nekk ak sama jama ci. ku la ca mooy. yow yëgoo na yaay sama seytaane. mooy sa seytaane nag feeñ na. yow loolu même sama xarit yi sax dañ ma koy jëge. xoola kër jàmbur pour ma dem lekk fa sax problème la. dañ naan jabar mënta lekk. lekk kese la noo waxoon ni tamit. muy yëg fu mu toog xel mi nekk ci jabar. muy yëg yaay sama seytaane kay dafa jeexal la. te lislaam sax noonu la ñu ko santee noonu góor. dañ na booy takkal sa seytaane. takkal gu la ma seytaane. dëgg la moo tax ma dugg ci ay ñaareelu ala finti doo dugg ci ñetteel doo dugg ci ndax am nga ba pare. ma yéeg ci kaw préparé. oui d'accord. waaw de repos. à tout à l'heure waaw loo def na ko. lu la jubu rek. ma naan la foo bëgg ma tegal la ko fa nga naan foo ko teg juboo naa faa. kon baal ma yéeg. baal ma yéeg waa jàddu ko relaxal noppalu tuuti. jugal yow lan ngay def fii léegi jóge nga ci kër yi yaa ngi ci bureau yi yow nag xam nga lu ma lay wax parce que xam nga lu tax ñaar yi ñuy wër ci nit yëpp amoo ko muy lan dignité bàyyi ma dignité ak personnalité ñaar yëpp amoo ci benn mu xam nga lu ma bëgg nga jug et dégage jeeg nga fekk si fii wala déggoo ma yow dama bëgg nga jug waaw kay génn ci man jeeg duma fekk sama territoire kii bu génnu tay dama koy dóor ba mu tëdd toog ci kawam tey ngaa dal gis nga dignité ak personnalité signification boobu yow xamuloo ko bokkul sax ci sa dictionnaire ndax traître la gis nga ñaari mots yooyu da nga koy génne ci sa dictionnaire ndax bokku ci bokkul ci sa dund yow beneen bi ci topp mooy yow traître dëgg mooy yow sama meilleur ami xam sama lépp ma woon la ginnaaw nga jàmma paaka manqué moo tax yow laay wax dégage tey mooy dernière fois may jàkkaarloo ak yow di la wax pension junior da nga bëgg mu ñaaw dafay ñaaw ba mu neex man a yomb justice lañ jëm lu leer génn rek baraj jeeg bu perte bi nga doon boo génn woon fii rek dinaa la dóor ba toog sa kaw di nga xam ne jeeg nga fekk ci territoire tey nag dafa tàng de chéri yow kan ngay tëj yow Fama tëjal ko tëj yow man ngay tëj yow man ngay tëj. Fama ci jël guddi bi Fama yow di nga ñëw génn yow tey jii noonu ngay fanaanoo ba heure ndox jot ma ubbi leen roofal la ndogu li tëjaat bunt bi bu daj sama bunt bi man. Fama. boo sonnee demal tëddi boo
sa yaay maa ngi koy woo mu téléphone bi di sonné xaw ma complice la xaw ma du ma ci wax dara maa ngi woo mère bi téléphone am di sonné nanguwul jël. caabi ji tëj naa daan caabi boo defee dara xool sa yaay appuyé da ngay am pouvoir nag dama am pouvoir dama xam nit ñi bu ñu déggee sali fecc boobu fi xewoon moom lañ dégg mooy sali ñaamal ma ci balaa yaay ñëw sama yaay da may dóor sali kon wéroon leen nag gàttal caabi ji naata day dina la day dem ak ànd ak sama jëkkër da ngeen maa xamul gone may dëkk waaye ma nga may daan xanaa lu mën a mut a def mais dama am caay-caay ba xam ne man dama am caay-caay gu sew yéen du ngeen buuse tey te lii ba suba maag caabi ji ba demee matin incha allah. waaw tonton ça va na nga def non tonton il faut nga ñëw waaw il faut nga ñëw maa ngi ci kër gi il faut nga ñëw c'est très urgent il faut nga ñëw waaw man li may dund nii il faut nga ñëw il faut nga ñëw daal loolu daal laa mën a wax il faut nga ñëw d'accord ok. chaque jour day woote. egg na si jàmm. egg na ci jàmm. mu ngi woote rek. dafa leen nam. garaawul de man maa ngi cool de. namm naa ko sax xaaral ma oo ko. pourtant nag xoolal. chaque jour dama day laajte madame Guèye ak tata ma ne ko ñu ngi ci jàmm. jarul ko bàyyi rek ma woo ko jar na ko. non yow looy siis. appel yi jarul ko day mel ni da nga bëgg mu ñëw. jar na ko. dama koo namm sama yaay la. allo yaay. maa fi. namm nañ la de. maa leen raw. noo def foofu. maa ngi sant maa fi kontaan naa ci yow de. maa la gën a kontaan yaay. ñaanal nga ñu bu baax. nuyul ma ko lu bari. ñaanal naa la ñaanal tata. amiin. macha allah kontaan gisoo sama gidd baa ngi nii ki nga xam ne moo ànd si. doo xool moo ànd ak. billaay waay xool. allo. waaw gidd bi ànd ak. gidd bu ànd ak. xam naa réseau bi la. nga war a couper nag day daw. yow lan ngay siis. non siisuma sax. xaaral ma paas ko tata sax ñu nuyoonte. tata am nuyoonte. waaye yaay namm nañ la. maa leen raw. naka voyage bi mbaa sonnoo. sonn ma coono bànneex la. alhamdulilah. ana ma Anta. mu ngi fi rek sama sët bi mu ngi fi de. namm naa leen ñaanal naa leen bu baax nag tata. amiin yaa rabbi amiin yàlla ñaan yëpp nangu. yaay nag wéetal nga ñu torop. billet bi nag yow laa ko yéene woon lii laa si bëggoon. maa gën a kontaan. xaaral ma jox la waaw gis naa ko amiin waay amiin xaaral ma jox la sa doom. yaay. Ismaïla. waaw. dossier de taille bi may dugal fii. dina leer de. kon baax na ko. incha allah bal bi tàq. waaw loolu yaa lu baax la. waa yaay kon ñu déggante waat. waaw baax na waaw. man dossier la ma. ab naa tegal. Ismaël di toppatoo kër gi de dégg nga yaay li mu la wax yëpp. toppatoo kër gi bu baax. maa ngi naka mu nag. ça va naa def. naa sax tanti. waaw maa ngi yaa ngi si jàmm. il faut yow. jeex na bul jaaxle. ok Ismaël. tanti ça va noo def. yaa ngi si jàmm. si loolu. ça va sant yàlla baax a baax. xam sa nga de. merci beaucoup merci. yow noo mujjee ak plainte bi. Chéri xoolal suba teel laa yow damaa xëdd rek génn sama kër bi ma demee bokk naa si ñi fa njëkk a yegg si. kon def nga ko. mais xoolal dama ñëw bay waaj a déposé rek bureau woo ma affaire bi urgent xoolal bi may dem sama place fa laa ko bàyyi mais dama demaat ñëw yóbbu ma waaj ci ginnaaw
def nga ko wala defoo ko. non def ma ko mais suba incha allah suba naa ko def. ok léegi xam nga lan la toogal man suba su ma xëyee matin dinaa sol samay dàll dinaa ko dem defal sama boobu. non chérie bàyyi mën naa ko gérer. xoolal comme que defoo ko bàyyi ko sama loxo. xaaral léegi am na solution. bàyyi ma léegi-léegi ma dem seeti commande na Ablaye Niang vite fait ma déposé ko. xoolal. bàyyi ma déposé ko non déedéet. bàyyi maa ngi nii dem déposé ko tànn maa ngi dem dama koy déposé léegi. naa la woo. waaye yow plainte lay dégg plainte la. plainte kay. lu xew plainte moom xam na.